بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي أكاديمية التصوف ما ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dool leen tawfiq dolli ñu ko di nuyu ak ziyaar mboolem ñi nga xam ne rek tafsir bi mi ngi agsi ci ñoom ñu ngi yëkkatee woon jataay bi démb ci juróomeelu aaya ci saar wi nga xamante ni moom mooy sooratu Tahrim kon tey ñu war a doore ci juróom-benneelu aaya sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne yaa ayyuhal lazina kafaru laa ta'tazirul yawma innama tujzawna ma kuntum ta'malun loolu wax la joo xamante ni yawmal xiyaam lañ leen koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla nekkoon ay yéefar weddi woon yàlla ëllëg yawmal xiyaam su fekkee ne bëgg nañoo lay teg ay lay wane ne moo leen taxoon a nekk ci li ñu nekk ak weddi gi ñu doon weddi lay woowa dañ leen koy tere gi nag mooy da leen amalul benn njariñ ndax maanaam nit ki nga xam ne xas na ba faatu ci kéefër moom amatul aw lay su fekkee ne woote bi jotoon na ko ba noppi mu wëlbati ku weddi sax ci loolu ba faatu mën a duta amul lay yawmal xiyaam sawara rek ba tax mu ne yaa ayyuhal lazina kafaru yéen ñi nga xam ne weddi ngeen yàlla da ngeen a weddi woon yàlla laa ta'tazirul yawma tey bu leen fi indi wenn lay bu leen fi jéem a indi benn ngant ndax bu ngeen ko indee tamit du am njariñ ndax kenn du leen ko nangul innama tujzawna ma kuntum ta'malun lañ leen di fayee mooy rek li nga xamante ni moom ngeen jëfoon amul lenn loo xam ne danañ leen ko fi def te bokkut ak la ngeen doon jëf rek la leen di fay sunu borom tabaaraka wa taala ñëw ci ñi gëm ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen te dëggu ci seen gëm tuubu na ngeen tuub ilallahi jëm ci yàlla tawbatan nasuhan tuub boo xamante ni tuub bu sell la waaw sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi digal ñi nga xamante ni ñooy ñi gëm yàlla ñu tuub goo xam ne tuub gu sell la tuub gu sell nag bu fekkee ci sariatul islamiya dañuy wax ne ñett sart la su fekkee ne dafa nekk loo xam ne sa digg ak sa boroom la su fekkee ne xaqi doomu aadama daf caa ànd nag kon nuur ca bàkkaar mënta ànd ak tuub kon ca saasa da ngay bàyyi la nga xamante ni moom nga ne moom ngay tuub danga koy bàyyi ca saasa waaw léegi boo ko bàyyee ca saasa la cay tege mooy da ngay rëccu loo ca doon nekkee nga xam ne nekk nga ca nekkoon du la neex waaw kon nit ki su fekkee ne ma ngay toog di fàttaliku ndëngate yoo xam ne daf caa nekkoon mu jëkk di ko nettali ci façon nettalin woo xamante ni day mel ne ku ci ndamu loolu kooku xam nga ne tuubut waaw ndax mbir ma daf ko waroon a naqari mu rëccu ko nga xam ne bu sañoon bu fekkoon ne maanaam arrière nañ jamono ji ba mu tollaat foofa day mën a dogg ci ne du ko def waaye su fekkee ne nag mbir mi naqariwu la amoo ci genn rëccu su boobaa tuub nga manqué na waaw kon da ngay rëccu la nga doon def boole ca ba ko ñetteel mooy da ngay dogg ci sa giiru dund ne dootoo ci delluwaat waaw da ngay am yéene dogg ci sa giiru dund ne loolu ngay tuub dootoo ci delluwaat bu mukk waaw loolu mooy bu fekkee ne mbir ma dafa dox sa digganteeg sa borom bu fekkee ne sa digganteeg sa borom daf caa rax nag mel na da ngaa yoreel ne xaq ci nag benn mu nekk lu jëm ci wàllu alal wala mu jël ci wàllum der su fekkee ne alal ji moom la bu fekkee ne ka nga ko defoon ka nga jëloon ci moom alal benn da nga ko jëloon ci façon boo xam ne da nga ko sàcc wala boog nga nax ko wala nga trian ko su boobaa bu fekkee mi ngi dund da ngay jël alal ja delloo ko su fekkee ne yàlla dogal na faatu na nag jël alal ja nga dem ci ña ko war a doon nga jox leen ko dégg nga su fekkee ne nag da ngaa yàqoonum deram nag ab der moom
nekkul loo xam ne da ngay dem di waxtaan ak ña nga xam ne ñoo koy doon ngir ñu baal la ko moom rek moo la ko mën a baal comme yàlla dogal na faatu na su fekkee ne faatu moom da ngay dem ba jéggal ko waaye su fekkee ne faatu na nag su boobaa la ngay def mooy da ngay fexe ba bari aw yiw woo xam ne bu ëllëgee incha allah sunu borom tabaraka wa taala dana ca mën a jël li nga xamante ni moom mooy te yiw yooyu faye ko wala bëgg nga bari lool loo koy ñaanal moom moomu kon noonu la demee kon bu fekkee ne maanaam tuub gi dafa aju ci àqi doomu aadama su boobaa da nga tuubal yàlla sàmmonte ñett sart yooyu waaye boole ci nag lañ la wax ci àq doomu aadama na nga ko war a yéwénale su fekkee nag mbirum yàlla rek la su boobaa ñett sart yu njëkk yi ñu la wax rek loolu lañ ciy sart loolu mooy tuub bu sell bàyyi la nga doon def rikki loo ko doon defe dogg ni sa giiru dund dootoo ca delluwaat boole ca nag bu dee àq jàmbur daf caa nekk nga defe ko comme niñ la ko waxee léegi sunu borom daal nee na yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan da ngeen tuub jëm ci yàlla tuub boo xam ne tuub bu sell la sunu borom nee na bu ngeen ko defee day asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum amaana yàlla faral leen seeni bàkkaar waaw kon ku bëgg yàlla faral la say bàkkaar del faral di tuub doomu aadama dafa ñàkk solo lool te bari ak mooy te bari lu muy topp bànneexu bakkanam kon nag dafa war a di dëkki tuub fu mu toll di góorgóorlu di tuub ndax yàlla nee na fii tuub bu ngeen ko defee day seen borom tabaraka wa taala dana leen defal li nga xamante ni moom mooy faru bàkkaar wa yudxilakum jannatin bu leen faralee seeni bàkkaar ba pare da leen di tàbbal àjjana ndax àjjana ku amee bàkkaar du fa dugg képp koo xam ne taxoon nga ay bàkkaar te sunu borom tabaraka wa taala nar la faa dugal bala la faa dugal faw mu fóot la waaw moo tax mu ne da ngeen di tuub bu ngeen tuubee yàlla far seeni bàkkaar bu ca doppee nag wa yudxilakum jannatin mu tàbbaleen ay àjjana yoo xam ne tajri ma ngay daw min tahtiha ca ronam al anhaaru dex ya waaw loolu nag kañ lay doon mu ne yow ma mooy bis ba nga xam ne laa yuxsillahu nabiya yàlla du gàcceel yonent bi de du siiraan yonent bi de waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla du ko gàcceel yowmal xiyaam du ko gàcceel ci jëmmi boppam ñi du ko gàcceel itam ci ñi nga xamante ni ñoom la àndal waaw yàlla sunu borom tabaraka wa taala dig na ko am ram moo xamante ni day ramm ci xeetam yu ba doyal leer ga mi ngi leen féete kanam féete leen itam seen ndeyjoor wa bi aymaanihim bayna aydihim wa bi aymaanihim kon ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dañuy am ak leer goo xam ne daf leen di leeral féete leen ndeyjoor féete leen càmmoñ amma ñi nga xam ne ay naafeq lañ nag moom dañ am dara ci leer moo tax ci suratul Hadid ña nga waanaan unzuruna naqtabis min nuurikum xool leen ñu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ngir ñu mën a niitu ci li nga xam ne mooy seen leer gi qiila irji'u wara'akum faltamisuu nuuran kon nuuruhum yas'aa bayna aydihim wa bi aymaanihim leer ga da leen di féete ndeyjoor féete leen itam ci seen kanam yaquluuna ñuy wax ne rabbana yow sunu boroom atmim lanaa nuuranaa mottalil ñu sunu leer jullit ñi gëm yàlla ñooy wax loolu atmim lanaa nuuranaa mottalil ñu sunu leer waxfir lanaa ta nga baal ñu jéggal ñu sutural ñu innaka naka yow kat ala kulli shay'in qadirun lépp nga mën waaw tële woon fa kon loolu mooy li nga xam ne mooy darasu tey bi in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh